te laabal ay yéreem te ñëw ci toori Sina ngir mu waqante ak moom yàlla te jox ko téere boobu yi. nee na Muusaa daldi woor fanweeri bis ba mu yéegee ca doj wa xeetu gimiñam gi doon xeeñ ngir koor googu bi mu ko fakkee jàpp doon lu baax mu daldi wut ab bant di ko soccoo. Abul Aliya wax na ni dafa jël ci xaañ ci garab la jëloon di ko soccoo. malaayka yi ni ko xetuk misk di moonu doon xeeñ ci sa gémmiñ waaye bi nga soccoo nga ko yàq. nee na yàlla wax yu ko ni ko waral fukki bés yeneen daal di ni ko xanaa xamoo ni xetuk gémmiñu ko woor moo ma gënal xetuk misk moo gën a tey fa yàlla xetuk misk. nee na seen fitna nag mi ngi amee ci fukki fan yi Muusaa dolli ci fanweer yam leen waxoon ndax di leen ni woon gën jaa yàgg duma fa weesu fanweeri guddi waaye yàlla mottule ko ca fukki fan yi Zul Hijja lañu wax ni mooy fukki fan yam ca dolli. Xasan ibnu Muhammad jël na ci Abi Hurayra mu wax ni weer yépp danañ wàññi ko ba mu des weeru Zul Qa'da moom lu ci ëpp day mat rek ndax yàlla dafa wax ne waa'adnaa Muusaa 30 laylatan wa atmamnaahaa bi 10 mooy doolent nañu ak Muusaa fanweeri guddi mottulee ko yeneen fukk yu bokk ci weeru Zul Hijja fa tamma miiqaatu rabbihi 40 layla mu daal di mate ci loolu yi ñeent fukki guddi. wax nañu bi ñeent fukki guddi yi matee la Muusaa laab dal di laabal ay yéreem ngir miiqaay boroom yooyu ba mu ñëwee ci toori Sinaa yàlla waxante ak moom déyaale ak moom at koy jegeñal ni ko yàlla waxee ci alxuraan ni wa qarrabnaahu najiyya mooy ñu jegeñal ko muy ku ñu déyaaleel. wax mu nee na diggante Muusaa ak boroomam juróom-ñaar fukki kiiraay nekkoon na fi yàlla yëkkati yépp ba mu des genn kiiraay. nee na Muusaa jege ko ngir waxante ak moom bi mu waxante ak yàlla nag daal di xeemee ma gis jëmm ji daal di wax yàlla ni ko arini anzur ilayk mooy dama bëgg nga war ma sa bopp. su diyu nee na Muusaa bi yàlla waxante ak moom la Iblis xuus ci juróom-ñaari suuf yépp ba génn ci diggante ñaari ndëgguy Muusaa daal di jax-jaxee xelam tàbbal ca xelam ni ko kii wax ak yow seytaane la. loolu yi moo tax Muusaa ñaan boromam ni ko arini anzur ilayk ngir doon sikki sàkk ba xam kii wax ak moom yàlla wala seytaane moo tax mu wax jooji. yàlla ni ko dooma gis ndax mbindeef mënumaa gis ci àdduna. Muusaa daal ni yàlla dégg naa say wax xëy na maa gis sa jëmm kon li ma bëggoon nga may ma ko daal mooy ma gis la. ni ko gis la sax dee moo ma gënal may dundaat ci àdduna te duma la gis ndax xëy na teef gi ma ci am. ñun yàlla ne ko xoolaat doj wi te muy doj wi gënoon a mage ci Madiyana jamono boobu ñu di ko wax Zabir. Zabir moom la ko yàlla ne ko mooy doj wi fi gën a kawe ci doj yi gën ci rëy xool ko. am na ci nettalikat yi ñu wax ni bi yàlla waxee Muusaa ni ko xoolal doj wi nee na doj yépp li nga xamee ni yàlla dana wuññi ko ñeel aw doj rek dañoo daal di màgg lu daal di rëy lu ñoom seen jëmi bopp ngir li yàlla war a wuññi ko feeñ ci doj wi. waaye Zabir mooy doj wa ca toroxlu woon moo tax yàlla feeñu ko ca doj woowee jagleel ko moom Zabir ngir toroxloon boobu. yàlla wax Muusaa ne ko doj wi boo ko xoolee bu saxee bérébam dara sikkul ci moom rek kon da nga ma mën a gis waaye ba mu ko wuññi ko rek te doj wa def pënd daal di maasaloo ak suuf si. borom xam-xam yi ñoo woote ci feeñu di yàlla feeñu doj wi. Ibnu Abbas nee na leerug yàlla moo feeñ ci doj wa. Baxaak wax ni leer ci kiiraay yooyee moo feeñ ca doj wa. Abdullah ibn Salaam wax ni li feeñ ci kiimaan yi la feeñ ca leerug yàlla ca doj wa ba tax mu def pënd noonu lu toll ni bën bënu pusa rek la
bon bonu pusa la feeñal ci as leeram ca doj wa joo def pënd Xasan wax na ni yàlla dafa wax yu doj wi ni ko ndax attan nga gis mën nga maa gis ndax gis ma da nga ko attan nee na doj wi bu mu ko nee ndax attan nga ko rek la doj wi nuur ci suuf si ba kenn gisatul lu ci bokk wax na ni feeñu gi sax weesuwul loolu ndax attan nga sama gis la ko wax doj wi kaddu ko bu mu wax képp moo tax mu nuur ci suuf si masul ak moom léegi Muusaa xool gisatul lu bokk ci doj wa nga xam ne pënd la fa gis Sahl ibnu Saad as-Saaidi wax na ni yàlla dafa feeñal ak leer ci diggante juróom-ñaar fukki junniy kiiraay mu feeñal ca luy tolloog ab dirham ci ak leer mu génne lu toll ni ab dërëm rek lu génne ci leer ga daju daal def pënd kon wax jooju mooy wax gañ wax ca feeñu gi yàlla feeñu woon doj wa tam def pënd Muusaa daal di rot daal di xëm bi mu xamee malaayika yi daal di wax ni waaw Ibnu Imraan ana lu tax muy laaj ak gis yàlla te dara fee ñëwut ci leeru yàlla rek mu daal di xam nii fekk peggu doj wi dañ ko peegoon ak i malaayika yooyu ko peegoon ñu peeg leen ak safara boobu ñu peegaat ko ak i malaayika yooyu ñu peegaat leen ak weneen safara yàlla lu feeñoo noonu doj wa mu daal di def pënd ñu ni yàlla dafa daal di yabal Jibril ci jannatu adnin ginnaaw bu mu ko feeñoo ci doj wi te attanu ko mu dagg fa ak garab googee mu jëli ci juróom-ñeenti alluwa bu ne guddi na fukki xasab ci xasabu Muusaa yaatuwaay bi it noonu la toll fukki xasab ci xasabu Muusaa wax nañ ni